أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fon mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen chaîne bu am solo bii muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal mboole mbokk yi ni topp ñu dikkaat ak yéen tey ci secret bu am solo bu leen indil di secret boo xam ne de mbokk yi nii ñu koy waxe di képp ku ko defee ku la mën di liggéey faatu lay def di secret bu baatine waaye di secret bu doy waar ci watiina banaas bala ñu ciy gën a sori ñu dafa fàttali bu gàtt rek yow mi soog a ñëw te dañu topp boo abonné gud nga abonné da nga seen vidéo bi partagé ko yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk boo ñu contacter rek incha allah dina la defal seet wala listixaar ku leer nañ incha allah. mbokk yi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp yi tamit mën nañu contacter groupe yi disponible na waaye nag am na ay sart yu ñu ciy bokke mbokk yi secret bii boo ko bëggee jëfandikoo bindal watiini banaas nag saar woo man di bind da ngay bind tabbat yada ba mu jeex watiini ba bi ahkamil hakimin nga bind tabbat yada iqra ba mu jeex tabbat yada ina ansalnahu ba mu jeex tabbat yada noonu nga koy toppe ba xula a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduurin naas mina jinnati wan naas nga tegaat ci tabbat yada boo noppee bindee watiini banaasi saar woo binde nga teg ci tabbat yada ba mu jeex boo noppee da ngay wut lii di sungufu xay ak suufu armeel suufu armeel nga wut ko nga jël lii nga xooj ko ci soow bu mag jël kayit bi def ci jël sungufu xay def ci jël suufu armeel nga def ci boo koy def nag defal attention bu baax képp ku la laal yàqu de waaye lii de mbokk yi kenn du ko sangoo fukki guddi ak benn waxtu bi nga koy sangoo nag wacc gën mooy 1 heure du matin jàpp 2 heures waaye lu doy waar li képp ku ko def ku la laal yàqu képp ku ko bëgg a jëfandikoo sart bi leen la mooy nga abonné ci chaîne bi te nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu